damay ndaw di soogado redugg si adunaay asalaamaaleykum mbokki waa Sénégal asalaamaaleykum mbokki waa Pikine asalaamaaleykum waa banlieue bi ñu ne lu xew Mame Cheikh Niang l'international chanteur de la banlieue le jeune talent chanteur de Pikine petit frère de Ndongo Lo au Brook Saxo ñu ne loolu fan la Brook Saxo en face rond-point Yoff entrée 3000 woo nañu waa àdduna yëpp suma yaay booy faale yaay booy faal ma reto yaay dogo lay jooy faale waa Pikine yéen a ko déggandoo waa groupe jàmm ba tey yéen a ko déggandoo rawatina nag suñu grand Djily Niang waa VIP ñoom Niang famille yéen a ngi ci biir waa Ndongo Lo famille yéen a ngi ci biir waa fan si club Ndongo Lo yéen a ngi ci biir di wax tamit ndeysaan oui képp kuy fan si Ndongo Lo ndeysaan yaa ngi ci biir bi soirée di wax tamit ndeysaan xale yu jigéen yi doo bëgg ngeen def jaagar ñëw xale yu góor tamit ndeysaan ñëw ñu tasee Brook Saxo en face rond-point Yoff ngeen ñëw dugg ba seerul entrée 3000 di wax ndeysaan le jeune de la chanteur de la banlieue rek bu jàkkaarloo ak yéen defal leen ay en live ndeysaan loolu ndeysaan 31 bi dina war a neex kon sama gars yi na ndeysaan RV au Brook Saxo na ngeen ñëw vole nombre di wax tamit ndeysaan info line 70 571 24 00 Ababacar Mbaye Thiam le président de VIP kon gars yi man maa ngi jëm Brook Saxo nijaayu mbay bay nijaayu am laay mbay magu amen ñaan magu pa abdou jaat nijaayu